Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangi nuyu ñepp ñi nga xamantene ñew nañu tew ci bëss bu mag bi di Dakar Medina Gounas di jital ci nuyu bi xalif bi Cherno Amadou Tidiane mu melni sumu ko nuyu jël na nuyu bi tamit tek ko ci loxom ngir mu jotale ko wa dantal Dakar yépp ki ci Medina Gounas di ci tek tamit rakam di imam Cherno Ibnu Umar Ba di ci tek tamit njabotu Cherno Ahmad Barou ak khalif Cherno Cheikh Tidiane Barou di ci tek njabotu Cherno Elage Ali Thiam di ci tek tamit njabotu Cherno Ahmed Baba Tall mu melni suma nuyo ñoy ñep nuyu na bepp julit wala sax bepp doomu adama bo xamne ñew na japp ci litara bes bi tay te muy bes bo xamne dañ koy ndamo fepp ci bir Senegal ndax nga neel ñu ci nga xamantene amnako ay nit sew fi sori lu bari pour gëna jégué yalla mu melni fi ci bërb bi suma fi téwé ci sama tanku président de la république téwé na fi tamit tanku julit téwé na fi tanku talibé waye téwé na fi tanku njabotu khalif bi nga xamantene mom lañ fi fexi ñukoy ñaanal guddu fan diko ñaanal ñepp ñi fi tew diko ñaanal wërgu yaram yalla may ko ko bay ko ko sagum ak ñum ci andal ba liggey gi nga xamantene mu ngi ci yalla may ko mu pousse ko fu sore te ñun ñepp ñu fekke ko Senegal nak de di rew mo xamne liñu fi ndamo tax tamit nu mu metti ñu déssé am yaakar moy bërb yu mel ni nga xamantene ay mbolo yu bare dañ fi tew di magal yalla diko tuubal diko sabbal te diko ñaan ngir jamm am ci rew diko ñaan ngir sutara am ci rew mi diko ñaan ngir jubo am ci rew mi waye diko ñaan tamit ngir nata ngi am ci rew mi kon ñu joge ci xat yu ñepp xam waye yalla def ba ci kaw ñaan yi nga xamantene bëre na bëre bi ngi koy ñaan ci biir Senegal waye bi di ci benn ndax ci anam yu ngi koy organiser motax Senegal tabbi wul ci goota te lool motax cër gu ñu may kilifa diine yi di cër gu maga ndax dañu xam seen solo ci biir réew ak ci lu tey réew ñu xam ko ci ñuy diko dox ci zaire ñepp tek ci seen bëtt waye ñu gëm ko tamit am ci yaqeen ci ñu koy def non lañ koy def ci baat kon yalla leen yalla gëna kawel yok daraaje gi yok maqam gi te nim ko waxe sama may du fa na gëru yalla bolo ak jubo bi ñuy ñaan ci biir Senegal te di ci dox di ci wax te fasiyelu ko dekké do tank yalla baye ci kaw rew ak ñi ci andal den ci yaakar lool diin gi yaakar ci lool keuru diin gi té bima xalé ci dalalé tay ci suba bu mu waxé li sat ci Medina Gounas jaar ko ci njabot yi nga xamantene lim na ko fa ba téré di Touba wax na né dafa mel na rek lool dafay wone né Sénégal ben la mo tax ma jappalé bu jamm amé fi bu jubo amé fi rôle principal ki ñu fi dédé ni ñom mo ko amé té ñu koy dox ñun waye politique yi nak ak yeneen citoyens yépp ñu war ci def tam ñu top seen nga wa ci ñu Sénégal moy dëgg bo xam di nga dem ci biir jabo fekk fa julit fekk fa benen li té téré bo bi kenn du ko dafa
kon loolu di deugereul japp ji deugereul demalante dikalante bi deugereul bokko ji ci japp ak ci jappalante am lenn lo xamante ni waral ci jëmm état sénégal ci bi ma jité motax bima ñëwé fekk président de la république ñu def ko bureau na day jappalé daara jappal ñepp ñi nga xamante ni leen di tagal ci kala dama ko yëkëte def ko direction gën ko ci may yoon ndax li bu xaar ci mom mo bari te juktu way li leen ara jox mo ëpp li leen jox te ñi ci nara ko ngi ñu japp ci gën ñu doxal ko mo gën na kon ko fu la ci gën ñu tax tax lan ko war na ci sétal mu ci li nga xam té ko gën ko doxal daaka bi nak ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin te bëss bo xam té jege borom fatte lepp lu ñu addu sori ko muy mama bu tubaab di wax retraite spirituelle mu melni dugg bu xelu lay nuru mu melni wëtok sa borom lañ fi wote te ñepp ñew buy ci ci lool kon liñ ci sante yalla bu baaxa baa te kepp ko xamantene fekke nga ko bu mu jeex war nga gëm yaqin ya ngi di delu ci waat fi nga joge gëna sét gëna sél waye delu waat tamit ak gëneel yu bari bari ak ciyaba yu bari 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 kon ñu sakku waat rek mu doon mama bo xam ku fi nekk ñaanal sa bokk ñaanal sa njabot waye ñaanal sénégal ak ñi nga xam tane ci ñoom la yalla def tay tekku seen loxo ndax nit bu ñu réussir sénégal mo réussir ndax jabb nañ ñeen sénégal yi natakal ak ñeen yeen kon ñu koy sakku waat ci bu baaxa baax ko sakku ci ñepp ñu ko ci fété wo way ko ci sakku tabi ci jëm ju sel li tok ci jëm ak ñepp ñi nga xamantene ñoy ñu ko li nak gëm na sax du lu yëm ci sénégal ni sék ndax gis ngeen li xew fénen ci biir adun bi té num ñu sori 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 gi koy yëm fi ndax adun bi dafa la ko lo xéetal ko lo yo xamné bu problème amé Russie wala am Palestine day nek luy cheral jëgé fi sénégal kon bu ngeen lay ñaan xamna na ngeen koy def waye ñaanal leen sénégal waye ñaanal addu bi yépp ndax addu bi yépp yaa soxla seen ñaan té addu bi yépp yaa ak seen ñaan té ñaan bi fu ko yalla nako fu mu jëm rek fekk ci ko fu kenn fofu lañ koy fofu lañ ko jëm ni ñu ñaanal suñu mbokk ci lu jëpp nga xamanté ñu ngi sonu fenen mel ni Palestine ak li Gaza té jëf jëf yu bari ak ñu yaakar ci ay ñu bu baax baax kon li lañu bëggoon rotal rek ci kaddu di tuubul ci jubul di jéggul ci ci jubul té la ci jib rek ñu xam na yalla ko jubul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah
yalla def ñu tamal liggey bi ñu paré ko nak ñu ñew ñu indil ko ko ma sha Allah mu contane ci mu ñaan ci ñu ñaan ko aussi mu tef ci ñaan ndax aduna bi mu ko jëriñu ndax ñepp kep ko xamne déggulo arab wala déggulo pular wala waye nga dégg français nga mëna xam kan moy ciar Allah mu sa ak ñan ñoy ay sirignam donc ak lan la liggeel ci diiné mu bok ci nak sos daka mu bok ci nak sos medina nak ay dekk yu bari yu musos ak ay conférence am yu doon def ci Touta ak ci Sénégal ak ci Mali ak ci dekk yu bokk faani ak numu bëggee yonent bi ak numu dogo ci sunna alhamdullilah rabbil alamin ñu ngi gëreem bu baax wa COD ci sen takkal fi ci sen daaka ñu ngi ñaan yalla fay leen lool ci sen taxaway machallah rapidement ñaata page ak ñaata ñaari témèr ak